salaamaaleykum ñu ngi leen di sant di kontaan di bég ci dellusiwaat ci plateforme lu ma di savoir depuis fan yépp ñu ngi ci module service financier gis nañ ci ubbi nañ ci bunt yu bëri ñeenti bunt ubbi nañ ko ci tey nag ñu ngi ci bunt bu mujj bi nga xam ne moom lañ koy tëjee ñu bëgg ngeen jàpp ci module bi ci bunt yi ñu ta ubbi yépp ni waxee na waxtaan nañ ci lu am solo ñu bëgg ko fàttali bi ci jiitu ngeen xam ko yéen ñi nga xam ne bokkagu leen ci benn banque ci benn mutuelle ci benn kër buy liggéey ci wàllu xaalis ngeen xam ne kër yooyu kër yu am solo la pour yéen ak pour ñëpp ci tubaab les institutions financières sont importantes lan moo tax ñu wax loolu ndax soxla ngeen fu ngeen denc seen xaalis fu wóor ndax soxla ngeen leb xaalis ndax soxla ngeen yónnee xaalis kenn ci seen famille seen njaboot seen mbokk ci biir réew mi wala ci biti réew mi ndax soxla ngeen denc lu am solo fu wóor seen tontu su nekkee waaw ci laaj yi ma leen laaj kon xam leen ne soxla ngeen banque xam leen ne soxla ngeen mutuelle d'épargne et de crédit xam ngeen ne soxla ngeen yeneen xeetu système financier décentralisé soxla ngeen poste seen soxla ngeen yeneen xeetu këru liggéeykaay yi yëngatu ci wàllu xaalis kon li ñu mën a jàpp mooy daanaka ñi ëpp ci nit ñi soxla nañ këru liggéeyukaay yi muy banques yi di mutuelles yi ak li ni mel ñu jàpp ne banques yi système financier décentralisé te ñu mën cee lim mutuelle d'épargne et de crédit ak yeneen xeetu kër yi li yëngatu ci di liggéey ci mbirum koppar yu am solo lañ ci suñu jamono bi ci suñu réew mi ci suñu liggéey yi ndax dina tax jëflante yu bari ci wàllu koppar mën a am jële ko ci nit ki muy benn nit individuel ba ci entreprise yi gën a mag ñoom ñëpp koo ci gis liggéeyu banque yi ak système financier décentralisé yi ak maanaam ci tënk institution financière yëpp mun na yombal seen jëflante ñu jàpp ne aussi gannaaw bi ñu gisee solo institution financière yi muy banques yi di mutuelles yi di yu mel ni ñoom gannaaw bi ñu gisee seen solo dina baax aussi ñu fàttali leen loo xam ne war ngeen ko jàpp ci njëriñ bu ngeen mën a fekk ci kër yooyu muy banques yi ak mutuelles yi wala SFD yi de façon générale banques yi ak système financier décentralisé yi ñu mun cee li mutuelle d'épargne et de crédit mën ngeen faa denc xeetu denc yu bëri mën ngeen faa lebit xeetu bor yu bëri mën ngeen faa amee it assurance mën ngeen faa yónnee xaalis seen mbokk bu leen jege wala bu leen sori mën ngeen ko yónnee fu leen jege mais mën ngeen yónnee xaalis bi fu sori maanaam fu génn réew mi mën ngeen it ci yenn banques yi wala yenn këru liggéeyukaay yi yëngatu ci wàllu koppar mën ngeen ci it fay seeni facture wala seeni marchandise wala seeni soxla service yoo xam ne am ngeen ko ngeen fay ko ci tey gis nañ ne mun nga joxe ordre sa banque fayal la fenn mais mun nga toog ak sa téléphone portable lëkkale ko ak sa compte nga fay ci facture wala nga yónni ci xaalis mun nga toog ci sa ordinateur dugg ci internet bi nga xam ne sa banque am na ko nga dugg ci sa compte def ci opération boo bëgg a def waaye beneen njëriñ a ngi ci aussi bu ngeen mun a am mooy mun ngeen am xaalis bu takku
ngeen dugal ko foofu pour placement maanaam ngeen placer ko foofu pour xaalis bi gën a jur amal leen njëriñ nañ xool ndenc yooyu ak bor yooyu nu mu tëddee su dee ci wàllu ndenc dañ koy baamtu rek pour ngeen bañ koo fàtte liñ mën a jàpp mooy li ëpp denckat yi dañuy am luñ leen di gisee ba récompenser leen sargal leen nu ñu leen di sargale mooy dañoo am discipline kon képp ku ni soxla yi bëree nga mun a téye sa bopp not sa bakkan ba muñ yenn soxla yi nga xam ne mun naa ñàkk ba denc kooku am nga njaaraama njaaraama boobu nag ni ngeen koy amee ni banque bi di waxee wala mutuelle bi ne yow am nga njaaraama mooy xaalis ba nga fa denc ñu tegal la ci ay intérêt maanaam ay tegandaay yi pour sa xaalis ba nga denc nga xañoon ko sa bopp mu jural dara lu lay mën a jëriñ ëllëg këru yi yëngatu ci wàllu liggéeyu bu jëm ci wàllu koppar muy institution financière yi mën ngeen fa denc bépp xeetu ndenc ci sécurité maanaam lu ànd ak kaaraange mais aussi ci lu leen di yokk ndax yeneen ndenc yi mën ngeen fa am ay intérêt mooy ay tegandaay su fekkee nag yaa ngi ragal ut compte bloqué dugal ko foofu dugal ca xaalis mu lay jural am kaaraange yaa ngi koy ragal ndax xëy na sa soxla mën na laa dab wala sa am tolluwul noonu digal bi ñu lay digal mooy utal compte courant wala compte ordinaire compte d'épargne ordinaire semaine bu nekk nga dugal ca dara wala weer bu nekk nga dugal ca dara bu yàggee dina bëri la cay bëri nag te nga yéene woon ko bloqué pour soxla yi ñëw ëllëg te yëg seeguñ nga dugal ko foofu di nga xam ne nag da nga koy soxla ci diir bu gàtt nga bàyyi ko ci compte courant bi suñ demee ci wàllu ndenc bi aussi ni ndenc yi baree xeetu ndenc noonu la bor yi baree xeetu bor kon képp ku ne ci yéen ku am ay soxla ndax xam nañ ne soxla yi du ñu benn ku nekk soxla bi nga am na xeetu bor bu ko mën a faj ca banque boole ci mutuelle waaye nag am na ay conseils ñu leen joxoon pour bor yi ngeen di jox bañ leen a lor mais nekk bor yu leen di jëmale kanam loolu nag bu leen ko fàtte mukk su ngeen demee bay lebi ca banque ba wala ca mutuelle ba wala ca système financier décentralisé ba ngeen jàpp ne xeetu bor yi ngeen mun a am ci banque bi wala ci mutuelle yi bokk na ci nga ubbi benn activité wala nga yokk sa activité doole bokk na ci nga jënd équipement pour sa tool comme équipement solaire bokk na ci nga jënd oto booy dawal pour sa soxla bopp wala booy yóbbu say marchandise wala oto booy liggéeyee di ci am xaalis transport mun nga am bor yoo xam ne aussi pour defaraat sa kër la wala pour tabax sa kër mun na am bor boo xam ne su fekkee commerce ngay def pour yokk sa fond de roulement la fond bi ngay tourner waaye nag na ngeen jàpp ne bor bu ne am na nu muy tëddee am na condition yu muy tëddee conditions yi nag bu leen fàtte bu leen yer bor mukk te xamu leen conditions yi nu mu tëddee waaw pour tëj bunt bi tëjaale modèle bii di service financier na ngeen fàttaliku toujours wala na ngeen xam ne institution financière yi am na njëriñ yu bëri suñ ne banques yi ne mutuelles yi ne système financier décentralisé ne kër yi leble wala yi denc yëngatu ci wàllu koppar am nañu njëriñ bi ngeen fa mën a am su fekkee ku bëgg a denc nga wala denckat mooy mën ngaa am fu wóor fu ànd ak kaaraange foo mun a dugal sa xaalis
muy ñoŋ te loxo du ko laal bët du ko gis mu sori la. ngeen jàpp ne aussi ci njëriñu institution financière yi banques yi mutuelles yi ak yu mel ni ñoom bokk na ci xeetu ndenc yi nga mun a am foofu yu méngoo ak soxla yi nga am wala méngoo ak soxla yi ngay waajal. tey su fekkee bëgg naa def faj benn soxla boo xam ne fii ak at lay am mun naa ko waajal ci xeetu ndenc may jël. su fekkee am naa soxla boo xam ne fii ak juróomi at la mun naa ko waajal aussi ci xeetu ndenc bi. kon jàpp leen ne bokk na ci njëriñu institution financière yi xeetu ndenc yu bëri ngeen fa mën a am. bokk na ci aussi njëriñ bi ngeen mën a am ci institution financière bi mooy daf leen di ngeen baal ma kàddu bi daf leen di yar bi nag pour daf leen di gën a sawarloo gën leen a dimbale da ngeen di aar seen am-am fu ëpp kaaraange bàyyi kër yi ngeen di bàyyi seen xaalis risque yu bëri nekk ci ngeen yóbbu ko ca banque wala ci mutuelle ba loolu am njëriñ la ci am na njëriñ ci yéen mais am na njëriñ ci réew mi am na njëriñ aussi ci gox bi ngeen dëkk. benn njëriñ a ngi ni ngeen mar ko jàpp aussi xaalis bi soo ko dencee ci mutuelle bi wala ci banque bi wala ci këru bi yëngatu ci wàllu koppar xaalis bi soo ko denkee mën naa mucc ci yenn xeetu soxla yi nga xam ne du soxla yu am farata. ndax gisoon nañ ko ne xaalis bu fekkee mu ngi sa poos wala mu jege la li koy génnee day yomb li koy yàq day yomb mais soo ko yóbboo ca banque wala ci mutuelle ba mën ngaa aar sa alal foofu ndax jegewu la li koy génne du yomb. su fekkee lebkat nga njëriñ a ngi nii ci institution financière yi maanaam suñ ne banque yi ne mutuelle wala ñu mel ni moom ñoom soo bëggee leb mën ngaa dugg ñu ne la xeetu bor yi yëpp a ngi nii yow nga tànn bi gën ci yow. su fekkee toujours kuy leb nga ci banque yi wala ci mutuelle yi mën ngaa dem ba am daraja bu ñu lay xàmmee boo xam ne su fekkoon yaa ngi lebi ci ñeneen ñu dul banque ngay dem ci ay nit ay mbokk ay xarit leeni leb amaan na daraja boobu ngay am doo ko am ndax su dee nit ak nit lim la xeebee dafay yomb lim yàqee sa der dafay yomb. jàpp leen ne aussi njëriñ a ngi nii mooy kuréel yi yëngatu ci wàllu xaalis muy institution financière yi di denc di leble dañoo tënku ci loi bu wér ay loi yu wér ak réglementation bu strict boo xam ne di tax état ak autorité yi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk affaire finance dañuy fexe ba ña fay dugal seen xaalis ci institution yooyu seen xaalis du sànku ñu maanaam la protection des déposants mais en même temps dañuy aarale système financier bi yépp ba duñu nangu yenn doxalin yu ñaaw yi wala yu rafetewul wala yu dangereux yi këru liggéeyukaay yooyu di ko def maanaam am nañ ku leen di tënk am nañ ku leen di contrôler am na ku mun a dal seen kaw su fekkee def nañ jalgati nañ yoon. kon daal balaa ñuy jeexal ñu wax leen ne institution financière yi maanaam kër yi yëngatu ci wàllu koppar ci leble ak denc yomb nañ lool pour nga jëfandikoo leen. jamono ñu toll nii xaw ma kañ la woon waaye léegi jot ca banque jot ca mutuelle lu yomb la bokkul ak ay at ci gannaaw wala ay ñaar fukki at ci gannaaw ni mu meloon kon ngeen bàyyi ci xel. banque yi nag wala mutuelle yi wala SFD système financier décentralisé gannaaw dañoo soxla ay clients yéen da ngeen war a xool balaa ngeen ci dugg ngeen tànn ki leen doy maanaam tànn leen banque bi wala mutuelle bi leen doy. jëlal sa temps nga dugg ci institution financière yi banque yi ne sa gox wala mutuelle yi ne sa gox wala banque yi ne sa gox
dugal seen biir nga xool nga méngale seen doxalin nga méngale liñ la wax ne noonu la ñuy liggéeyee ku nekk di muy liggéeyee ak li nga mën a jëflante ak moom mu wax la ci yan condition la bu ko defee nga méngale ba xam sa njëriñ fan la nekk. bu leen am kersa su ngeen duggee ci institution financière yooyu wax leen seen soxla ci personnel bi ngeen di dajal. bu leen am kersa ndax ñoom ñoo tax yéen a tax ñu nekk foofu mais wax leen seen soxla ku waxul duñ xam sa soxla. wax leen naka lañ leen mën a jàppalee ci seen liggéey wax leen naka lan ngeen bëgg ci ñoom fàttaliku leen leen yéenay tànn banque bi yéenay tànn seen mutuelle bi ngeen bëgg a liggéeyal yéenay tànn banque bi ngeen bëgg a liggéeyal mais du banque bi moo la tànn yow du mutuelle bi moo la tànn. kon comme du mutuelle bi moo la tànn du banque bi moo la tànn yow yaa leen tànnal sa bopp kon loolu lu am solo la kon comme du forcé yaay tànnal ki gën ci yow tànnal ki dal sa xel bu ko defee da nga mën a am njëriñ yi ngay yaakaar ci jëflante bi. jërë ngeen jëf ñu ni sant bu baax di am mbégte ànd ak yéen boobu ba léegi ci waxtaanu éducation financière mais particulièrement ci waxtaanu service financier yi. kon ñu ngi tëj module bi di service financier leen di jox dig daje ci module bi ñuy ooyee négociation financière bu am solo nag ñuy ñaan aussi ngeen topp ñu ci boobu ñu defee ko ni ñu koy defee rek bunt par bunt bi ba ñuy jeexal jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah.